def gis kon ñu daade ñew ci li nga xamanteni bi nak mo xew ci penc bi Cheikh Bara defena ni yeena ngay am lo xamanteni bi yeena ngoy wacc mu jëm ci ap mars ngir xex li nga xamanteni bi xew na ci penc bi manam ne ngeen prisonnier politique yi nga xamanteni bi dañ leena te ñu ca melni Karim Khouroum Hak di sunu way ñi ngoy ñaanal jam waye ak nga xamni moy Cheikh Oumar Diagne ak tamit ka nga xamanteni ki moy Papito Karak yoy yep nga xamanteni bi xewna ci penc bi waaw ki bobu dal la bëggoon nga ñëwul ñu ci wa parce que ñom nenañ ñe liñu def moy division de fausse nouvelle manam wax lo xamanteni bi kat wër ay xibaar yu wër waaw no jangate mom la dembu c'est la première fois sax may dem ci ay conférence de presse wala ci yenn milier yi waye daf ko laaj motax ñu def ko parce que man lima gënalon sax moy suma waré ñew ci atté bi wax sama xalaat wax ko suma noppé delu ci sama roxo luma mënal réew mi ci côté ba ma nekké ma def ko ci mais souvent tamit da fay laaj ñepp jox ndax ni situation réew mi teuddé mo ni toll suba inshallah taala dafa am mars bu ñuy def fi ci place de l'obélisque ginaaw buñu julé takusan tisbar bu aljuma ji ba nopi lañ fay dajé ngi wara tambali waxtan wi 17h mu jeex 19h defé na non lañ ko waxé won ma am yene tew ca waye am yene tamit sénégalais yépp tew ci parce que liñ fay taxaw diko fa wax farata la ju mak seuk ndax bo xolon tay fu melni Iran ben jigen lañu japp don ko corriger farmu fatu ci seeni loxo japp na né bu yengute deltu wut gannaaw état Iran mom day wacc ndax ay mort yu metté metti ma nga fay am ciow lu bari ta ben nit mom lañ jël tekul insistir ci wa dekk bepp jog nguru ben ali ben nit bu marsan ambila lañ jël tek ko fitna mu daanel nguru ben ali ba daanel nguru mubarak ba daanel nguru khaddafi ba tay ji bo demé syri ciow lolo ba legi fayagut te ci ben dooma adama lañ jël tek ko torture rek lolo dik kon donc aduna bi fo dem nit ñi dañuy fonk seen bop ba fonk giñ fonk seen bop day tax duñ nangu kenn japp ben dooma adama ci seen biir diko xagn ay droit wala nga diko bunu xatal bu yagul donc li ma wax ku ne warna xalat François Mankabu jël nañ ko torturer ko ba lu meuna xew rek ak don ta ñoom wedd nañ ne torturer wuñu ko Iran tamit ñoña sax dañu genné vidéo comme Sénégal ne torturer wuñ ko gis nga vidéo baangi ni dañ ko japp mu daanu xam xol bi la ñu dem ci médecin way tréwul nit ñi déglu wuñ lolu lol nak souhaité wuma Sénégal doxé non wayé souhaité na rek buñu jappé suñuy mbokki dooma adama ñu woor na leena dañ leena togn ñu jog taxaw xéxal leen bañ déllo wat leen seen ak picci mi dafa wax né biñu ma jamé ci xol déewuma wayé bima gesso ba gis ki ma jam nak ci la dé waaw moy xéx ngir nit ñi ñu japp la metti na wayé nit ñi di la sétan nak mom moko gëna metti don dañ Karim Khouroum Hak ak Cheikh Omar Diagne ak ñom Papito Karak ba Ousmane Diagne ñom ñepp kenn ko xamantene maam sa intérêt bop nga doon wax bañ japp lu ci amu ci te liñ leen jappé timit bu téggu won ci deug ñun ñepp ñu nangoko mais dafa téggul ci deug ya nga naan ay division fausse nouvelle Cheikh Omar Diagne lim wax lepp Imam Daw ko waxon ci public ñi diko dégg ta dara fekk ko ci kon bu fi Imam Daw joggé Cheikh Omar waxat ko ñi diko japp lool day mëne né yoon da nekul yoon rek Karim Khouroum Hak bis Imam Gaño ak légui amul benn baat bu mu yëkëti deful benn vidéo ñi ne ko avant imam di gañu da am wax jox xon kon yow ya wax ñu waray imam bi te bobu imam fatou lool lepp te ba pare biñu ko jappé ori ñu yobul len franc grand de li dañ leen di yob instruction pour mën leena teyelu ma juroom benn wër ci kasso bi comme niñ defon ay kilifa ak ay simok ñom ñepp teyé juroom benn wër doga atté duñ la atté xey rek may la liberté provisoire loolu mo nekk ci dëkk bi dama koy wax ñepp ngi liberté provisoire danaka da ngay gis ko am liberté provisoire ba faté ko mom di topat benn way nan ko yow da nga am liberté provisoire demal wuy fanyé rek xawma yow la koy wax xawma kumay waxtanal mané ko fi na da ngay gis ko xamné day tok nan sonko da nga wara wuy ji siis bi da ngay wuy ji siis bi ta mom mo wara ñëk wuy ji siis bi parce que bamba fall fi ne ko koné won yow liberté provisoire nga yow xamna né fat nako bu yag ta bamba tentative de rew mais pas ay liberté provisoire lañ yor bamba tentative de assassinat lañ ko giñon né ko da nga don tenter pour ray nit ñi bañ jappon ko ci tejj ko ci may ko liberté provisoire ku melne docteur maître Amadou Sall da ngay gis mo ni sonko demal wuy ji te pourtant mom liberté provisoire la yoré kon mo wara ñëk wuy ji Omar Sarr Abdoulaye Balde Ousmane Ngom
Cheikh Abdou Bara Doli Simon Karim Karim Khorom Hak mi sax professeur la yoron Cheikh Omar Diagne Bart Lamine Dias Khalifa Sall Abdou Karim Wad hein ba ci Bouga Sali deug ma Bara Gaye rewmi lolou mo am moy japp nit xamne boko yobbo ci juge bi mu bayiko nga jël denc ci ci brokh nan ay instruction bam neex la nga bayyi lolou moy foyé yoon mo am Sénégal lolou nak Seigne Cheikh Dalane Cheikh Ahmed Tidiane Serif day wax né dëkk bu amut yoon dëkke ko wuur comme ñun nak dañu préféré dëkk Sénégal fa suñu fay joggé dañu wara xex pour yoon dox fi may won ak suba képp ko xamni ni dëgg ñor na la bo jullé tisbar ba nopi nañ dajé ci place ba ñu ñaawlu li ñu tek ci kaw xalé yi parce que tay muy Papito Kara muy Ousmane Diagne muy 17 personnes ay Amidia force spéciale yoyu amu ci kenn ko xamné bo lajone juge bi lutax nga teyé fi ki dana la ko wax luddul ba ko jaay doole teyé ko lolu nak bo amé ñun dafa jot ñu juk taxaw xex lolu bam jeex tak jeureujeuf cheikh para machallah kon xamna ni mbir mango kon gaay suba la inshallah rabbi ci 14h ginaaw julli juma ba pare na ñep dajé place de l'obit cheikh para ñu ñew ci li nga xamanteni bi gis nga ko muy ciow li nga xamanteni bi neena qur ci jëm ci walu press bag ciow yi nga xamanteni bi ku ca nek gay wax ci jamono jiñ tolli yow sax dafa melni ndaw soosu waxale da ba wokale la ca ki nga xamni moy Aissatou Diop Fall dembu dafa ñew dal solop kabam di bondé di bandi bandilu xamna nak du bandi neena nit ki kula kaata kaata xawma kaata nan tol ay veram di bandi bandilu neena dal yow sax neena never day nga don jaay xawma la nak la waxna dal lu ne wax na lu ne yow dal neena waru analyser waaw en quelque sorte neena yow sonko la indi wal te neena sonko la indi walé sonko dafa indi ba indi walé ay analyste yu bes waaw cheikh bara wa legui nak lolu xamna di tontu Aissatou mom man yalla dogal na Aissa sama sama jigen la don tan nak don sama jigen timi du te mom li xew bu de door xeer nak gis nga fim ko jé sama jigen non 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 sama sama nit la man amul problème duma tontonté ak mom lolou duma ko def mais du te nak li xew mom li ci actualité ñu wax ko nit ñi dégg ko ta jariño ko lolou mom kenn mën ta té ñu def ko ay wa dama wax ni dëgg mom da melni numéro téléphone rek bo bëggé waji ba nan ko dama ko koy yombalal ba wañ ci ben chiffre du ko jariño bo méré waji ba nan dama ko koy jafel yokal ko ci ben chiffre du ko jariño day tolo na chiffre yi ma rek dëgg mom bokay wax ay sama xarit laak du sama xarit amu ci da ngay wax dëgg rek té yalla tax ñom sama xarit amna ci ay xarit wayna dama wax dëgg té yalla tax ni ciowli demé ba Ousmane Sonko momu dugg ci ak wax ci lepp dama koy rappeler wat pour nit ñi xam ko moy Pam Gagne Ndiaye dafa am émission bu muy def Pam Gagne émission Pam Gagne dafa am style bu Pam Gagne yor bokul ak yenen émission yépp daf lan la li nga wax xamoko mu nek Bart Lamine Dias yow bu amé luñ def lu matadi ensemble man yow la gis na ya ko def Bart ne ko da nga bok ci journaliste yi may xex comme sa wa keur ñi lolu yëngal la yakarna ne biñ ñi dem ba bo sétane émission bi ba 1h10 ba 1h10 minute defena xawma 11 minute da nga gis Bart Lamine ak Pam Gagne ñuy waxtaan di ré mu nan ko nit ñi sax danañ defene da am luñu sékk ci suuf ta yow mo ne xamanté wuñ sax waye da ngay xamné Pam Gagne mi dafa am mbeugël ci ki ci Bart lolu amul problème defena né Babacar Fall ëpp gënta bëgg TFM Pam Gagne gënu ko bëggu émission gënu ko xam ko offensé ëpp ko fit ëpp ko fulla Pam Gagne sagawut xonduut ma ngay wax di balonté ak di ré Babacar Fall mom melne mom mo bëgg TFM melne mom lañ doon waxal mu xey suba sétane émission Pam Gagne ci télé bi comme man mom amu ci loi da bi sétane comme man xey tijib microom di saga Bart lolu mo ci indi ciow mais bu yamon fofu kenn du ci wax saga yim saga Bart tamit ben kenn ko bokko telem ñewut ne ko li nga def ni teggo ko fenn way ñum ñep dañu and ak mom ci saga si gis na Alhaji Assane Gueye mi nga xamne moy responsable ba sax momi tam mu melni ko and ci saga yi te lolu teggut fenn lolu mom moy dekk waaw legi nak li am solo moy Ousmane Sonko tamit ñewna daldi wax ne te ñom li ñuy bañ ñing koy def parce que dembu Aissatou Diop Fall lay bañ ko ko wax TFM pourtant lolu la wax deux sest waaw nga ngay jël bugan diko def ni di def ni da na presse bepp waaf nañ ci kanam Sonko bam dess TFM kon mi ngi wax mi ngi critiquer yenen télé Babacar Fall kérok bi mi dal ci kaw Bart dafa ñëk ne yoro ja miñ fal ci palais bu mo bes bi bo deglo niñ bind ci Nation Sony bu discours Macky Sall bi di nga xamne yoro ja da jënd journaliste yépp kon crédibilité journaliste yi amatuñ ko
loolu la Barthe wax n'est pas ci ñom kon dama ne Babacar Fall mo wax loolu ne presse Sénégal amatuñ crédibilité mom moko wax ne presse bi amuñu crédibilité dañ leena jënt ba paré nak da na Barthe yow lan motax ngay wax suñu terrain dañ ñoo jënt moy li ngay bañal Barthe yow yang koy wax sa bu la nexé loolu ay tiji ay radio di saga nit loolu mo silwisé wu loolu wa TFM ñoo waruna exigiser wu nit ñi xamné loolu jaadu wu légui nak Sonko ñew ne mom gaay wax nañ dëgg ay Serigne Diof Fall do nga ñew nak dal ci kaw Sonko comme niñ ko sawaré def mais Sonko mom amna droit mom Sonko amna plein droit né wal né TFM dañoo jéng mom waaw lutax nga wax lool preuve yaangi ni tégam indiko bu fekkonté né TFM benn émission bi ma lay wax rek mo fa nek muy ban muy ay Serigne Diof Fall dafa am émission bu muy def chaque dimanche émission bi da fay nek di dalal ay politiciens mune sama mune sama émission bi waaw ku bokk pastef du ci ñew motax doxul waaw duma jël ku bokk pastef waaw d'accord yow Aissatou Diof Fall do jël ku bokk pastef ñu né waaw mi nga ok yaangi deg mom doxewuko de dafa tok ci plateau né wa pastef neexuñuma duma leen dalal sama plateau d'accord légui yow do dalal wa pastef mais ko dalal bul tuddu wa pastef mais ko dalal da nga nan ko loy wax ci wa pastef muy tiré ci kaw wa pastef ba doyal yow nga xañ leen sen droit de réponse parce que dañ la neexu du yoon lolu dong bu fekkonté né moy dox TFM Sonko amna droit di tirer ci kaw TFM nan da ngay na jeng ba lolu dañ da deug la té lolu Bouba Ndour mi ma gis muy wax ak njagandour ak birandour ak Aladji Assane Gueye kilifa ya fa nek yépp gis nañ li Aissatou Diof Fall di wax lin def té waxuñu ko dara jémuñu ko sanctionner jémuñu ko né da ngay équilibrer sa émission bi wala kon manam jémuñu ci dara légui ñom Aissatou Diof Fall buy tek Sonko insistis ak wa pastef grawut mais bu wa pastef ngay yéne ngi ñu tek insistis ñu né ko da ngay na saytane lolu moy Sénégal deug kenn mënta té nit ñi diko wax deug la Aissatou nak man lima wax dégg na ko waaw mais d'accord man waye nak dama koy wax né ko Sonko andi wuñu ci ñun nilari Sonko andi wuñu ci plateau yi ku leen indi ci plateau yi Youssou Ndour Youssou Ndour tum leen indi ci plateau yi Cheikh Ba dama né waaw ba jang joté waw jangi wuma Youssou jangi wul Youssou jangi wul waw gaay yépp jangi waw fallu jot Youssou bëgg fallu xam nga né yow Youssou Ndour bu néwé ba tok ci conseil des ministres waw té amo BFM waw amo bac waw am nga radio bu nek sa gannaaw nit ñi ragal ko ba kenn néwul dét ba paré radio ba ngi lay poussal deug la dé loolo ko fi indi ñom ñofi jël ku amul BFM amo bac waxa dama né amul certificat Youssou da duggul école ci bopam man mako raw parce que man jangina alquran ta mom jangout alquran ta tanewuma ci tubab lum bindu ma bindu ko lum livre bu ma diplome bu mu tek ma tek ko Youssou nak ap tele la yor ak op radio li jeunt ci tele bek radio bi tek ci pression ba tok table ministre conseil des ministres ñepp cv ñepp ne cv ma ci bolé mom mu ne fekke ma ci bolé waaw fekke ko ci bolé lolo nak gis nga ñun cv Youssou Ndour boko genné won genné sans boss xamul ci nek waaw ser waaw ñun ñi nga xamné amuñu cv xamuñu dara comme que ben way ñew na di lijeenti ba tok ci conseil des ministres ñun loolo ñu jox espoir ñun nilari waaw pour ñun itam war nañu mëna chronique Youssou ñu inspirer dé Aissatou da nga joom ci Sonko Youssou Ndour mi moñu ñoñu inspirer ñoo leen indi waaw fu nilar nek ku nangul Youssou Ndour ak ministre nangul ma sama chronique waaw parce que mang moma yam xamul dara xawma dara janguñu école ta loolu mom du ko dindi lepp bi diplôme bu Youssou Ndour tek ci table ji ma tek ko ci tanewuma jangut way legui nak ngi bëgg fe nek naan ay jangulen ay ñangam affaireu jangam mom waru ko wax e sepa day wax diplôme jang mën na indi disque d'or waaw bo indi disque d'or man ma indi sama kamine bima bindon way mom momako dak ma dak ko jangale alcorane way français yi ak jangum école mi Youssou tanewuma ci waaw way wax nga deug rek Youssou Ndour amut set lolu mom na jël bobu rek man nak duma tonton tek jigen tayna war wala sama jigen la mo tax na way na jël bobu rek do tonton tek jigen jeureu Cheikh Bara non bo yoy jeureu ñoo tonton tel sax parce que dañoo xamul te et puis les tonneaux vide fin beaucoup de bruit wala Cheikh Bara ginnaw biñu joggé ci ndaw tiaxan kat gogou légui ñu ñew ci benen point bi nga xamanteni bi nak Cheikh Bara moy point bi nga xamanteni bi defé na ni dañ ci ñew muy li nga xamanteni bi moy defé na ni yang koy dégg tay presse bi bindu ko mu jëm ci cadre ñi nga xamanteni bi dañ ñewon mënu ñoo nek ay candidat légui ñu né bo def ndank mën nañu nek ay candidat légui nak ñu bari nenañ lolu kat ki ci yaqulé moy Ousmane Sonko mo ci yaqulé parce que amnesty mom bu amé rek gaay Karim Wade ñew Khalifa Diar nele bo sagonul Ousmane Sonko dana ci yaqulé no jangate mbir mom wa légui
lolou mom waaw ci sama gis gis man Ousmane Sonko waxon nako jour bimu genné kasso waaw waxon nako discours bimu don wax Macky Sall bokon na ci nga delo ci wat Khalifa Sall ak Karim Wade ci langue politique bi lol nak bam ko waxe ba legui Macky Sall mi ngi koy traîner waaw mais su fekkentene sifur nga from fanché bam nga ndjay ak Bart Lamine biko ci pam nga ndi laaj ni Bart tonto da ngay xamne li dank fananal la Macky Sall nak bu bekké dafa génné Karim Wade rewmi di xolé ba opposition bi dem waté loi andi wat ko fi moy mom partenaire rewmi combat principe waaw yi nga xamne mom da ko warono def te nangou ko wona def parce que mom mom ensemble waaw da ca tambalé génn waaw da ci ko lolu moy deug lolo tax muy ñëkënte ak nan na gaaw lo xamne ni bañ ko défé ba légui nan na bar moy boko def procès de loi bobu opposition bi ñokoy défar duggal ko ensemble waté ko délo ci wat Khalifa Sall ci gëw bi te do ci man dara lolo tax mu diko def motax muy ñëkënte waye du sax ay ki parce que Karim Wade mom japp na né soxla wul admissi bi ba kérok muy soti duko soxla soxla wuko parce que gaay yag nañ ko ko proposer mu lank mom lim bëgg moy ñu atté wat ko ta lolo du yomb parce que Grégoire Henri Grégoire mako atté won yakarna ne wergi yaram mayetuko lolou voilà Antoine Félix Ndion ak Mimi Touré la won defena na lolou pour nga dajale wat len rek problème la avocat yi ñepp dem nañ ci Macky Sall muy ñom Omar Sarr ak ñooñu waaw donc mak Karim Wade mom defena ne soxla wul amnesty bi ta man tamit amnesty bi dama ko d'accord parce que dafa bari Sénégal da ci nek victime waaw nañ défar procès de loi delu wat ci code électoral bi li nga xamne mo taxone ñi jox nit ñi carte d'identité no votant ñu dindiko di len jox carte d'identité valable parce que Ali Nguy Ndiaye mo joxone Karim Wade carte d'identité no votant voilà jox Khalifa Sall carte d'identité no votant Ali Nguy Ndiaye mo fi liggéey lool voilà parce que ñom liñ bëggoon moy ñi baña waté légui nak loolu rek droit bobu rek lañuy dindi ñom ñu bokkar nekkat ay électeurs su fekké loolu lañ bëgg bu dé amnesty nak dafa bari ñu sacc lool dafa amé bañ ñeñ nañ dañuy raxas Karim Wade fekk raxasuñu leen daam ñeneen ñu bëgg raxas ah ñu raxasale ñeneen waaw ay ñom Mansour Faye ñi yépp ay 1000 milliards lañ tek ci seen loxoy waaw covid bi ay yeneen ak yeneen yo xamna da wara leer après su fekkante na légui nenañ amnesty moy amatuñ droit ci jiddu fi bobu légui ñom rëcc nañ d'accord lool dong la di jërëjëf Cheikh Bara ñu ñëw ci le cas Mimi Touré Mimi néna bayina waye damay té yax bi di ci séñu ba ci kan manam bayina ak ki néna groupe parlementaire bi waye député bi du ko ba kon mi ngay coupe yaxam batay te Mimi ngay séñu no jang té sorti Mimi bi nga xam waaw Mimi Mimi dafa def lo xamné amna solo amna solo parce que dafa dem dajé ak Macky Sall Macky Sall néna da ko nax mu ñew di fayu fayu gi moy Macky Sall fexewona ba am 83 députés ba tabax groupe parlementaire ba nga xamne budé ben député sax moko mané opposition bi jekulen légui nak Mimi xamna ni li moy faiblesse Macky Sall ak 3e mandat bi mu roccé ko fi né Macky amatul majorité c'est la première fois en assemblée nationale du Sénégal opposition bi amuñu majorité pouvoir bi amuñu majorité non askiri mu am matuñu majorité amul majorité kenn momul bu ensemble bi fimné ni voilà légui bo ñëwé da ngay négocier rek pour li lolu mo andil moy affaire bi waaw légui nak Mimi dafa am lum def lo xamantene lu mata jangat la moy la moy premier moy dafa ñëw indi ñaar moy Macky Sall dafa ma nax bi ci dess moy Macky Sall dafa bëgg laaj 3e mandat ñu ñëk ñëw ci 3e mandat bi waaw ben mo mëna nek moy Mimi waxna deug wala waxul deug waxna deug Macky dafa bëgg def 3e mandat su fekke non la démé dañ doon deal yalla wër le deal ba daanu waaw kenn kamer genn toj deal bi lutax nga wax la comme li Khalifon doon bëgg def gaay rek ñi and di deal ben affaire kenn ku ñëk mer da nga nan xaarama wax lepp non la Mimi man na am mo Macky dañ doon deal ci 3e mandat mu dem ba mero am mu ne ko xaarama toj kasi lolu man na am lolu analyse la man na amit comme niko wa APR waxé niko li nga wax amut da nga am da ngay wax lu la neex su fekenteene nak mom waxna deug kon jog jotna parce que Macky Sall Mimi Touré warna meuna xam day def 3e mandat bo defuko ah bon su fekenteene nak waxul deug manam Macky beugul def 3e mandat kon ñun yoruñum rew waaw bu fekke rew man nga fa nek dem bay wara nek 2e personnalité ci état ba nek ki gëna jégué Macky Sall nek tête de liste bi te yow mënu xam ba xam rew mi day def 3e mandat wala defuko lolu dum rew kon ñun li ñuy gouverner du ay constitution waye waji xalat diñu andil la waji xalat di xalat diñu andil ta ko xamne boy xalat so deme France reer ci mbedd ya bo ñewé fi ci rew mi bo gis borom mom nel nan ko borom mi rasté nga mu nan dedet
foko mom ay xalatam doyuñu waaw foko mom ay xalatam doyuñu c'est pas wax na legui magi reron na France bim ñewé fi wajam jakar nan ko waaw koku ay rasta la amone waj nako man nelal dara jarat magsal nak day gëna sax xorom tay parce que vraiment non boudé xalat mom da xuñu ko mom bal na nek ci nañ ci mbir mi ci constitution way xalat bi ñu wax mom la jaddu ka bala fekk rek waji croate jaxase rew rew france yi tax ba france dafa coupe légui nak bu fekkentane li leen bolé deug deug timit wa moy problème né dama nax Macky Sall dafa am lu ko yalla natto muy lan moy kilifa ñaar moy bo nekk ci deuk da ngay top yoon pour nit ñi man ko top bu fekke kilifa nga fa waaw deug la Seigne Muntaha bu nekkon Touba lum téré nit ñi waaw ba nopi dem ñi gis ko mu koy def lum téré nit nit du ko bayyi boy nekké kilifa da ngay jitu nit ñi ci li ñi téré waaw bayiko li ñi diglé nga jitu leen ci diko def moy tax nga nekk kilifa Macky Sall nak day jal gati aw yoon lolu mom ñepp gis nañ ko bi ci dess moy bo demé ba nek kilifa am problème wax nit ñi ñu gëm say wax koku sa kiliftef mom day jafé pour nga taxawal ko parce que Macky Sall même ñiko gëm ci politique di and ak mom kum ci wétal wax lay wax doko gëm ah bon ah oui doko gëm lu nga wax lool dañ koy da xamna li mala wax ñi nga xamné yelifu len ci politique kum ci jakar lool wax lay wax doko gëm mom ay waxam mom nit ñi pour nit gëm waxi Macky Sall c'est trop problème ta loolu li mel ni ay ño waxon 3e mandat waye nangam ak nangam lolou wi mel nonou mom la andi ni moko yindi boko setlo Amadou Ba sax dama koy togn ne mom biñ ko falé ba légui nanguuta wax da nan xala waji damay nax la yakar fi ne bo démé mom gëmut ni ba légui premier ministre ndax da nan waji capable na nax ma bu ma légui nanguuta wax waay capable da genn ci wa machallah légui waw non la démé mimi nak amna andil na problème wa APR waaw voilà donte amuti nit amul khalis amul waye da melne Vladimir Poutine ak Vladimir Selestik waaw ñaari Vladimir lañ rek kan ma ci possible Macky Sall moy Poutine ni moy Selestik moy Iran ak num tudati la Russie ak Ukraine la rek Russie ak Ukraine di ya ko upp armée ya ko upp khalis ya ko upp souf waye jégué gum la jégué tax duma ko doy jafé mimi day indil problème wa APR ndax dafa xam seeni ruq xam seeni ruqat boko setlo c'est la première fois la ma meussa gis wa APR tok def conférence de presse ba yegal tuduñu fa sonko tuduñu sonko kérok bi mak bi mimi touré waxé ba nopi wa APR biñu gënéné di wax ken tuddu fa sonko tuduñu ko pression bu tol na sonko nak kuko faté waw yanki pression yanki pression waw da ñom kérok xamna bis bop mom sonko warna sar xej glace mom parce que tout faté nañ ko ndaysan top ci mimi nan mimi lolu day wanane kon manam mimi problème la ci ñom bu sérieux wa problème bu sérieux la problème bu sérieux la ci ñom bo xamné lijeentiko du yomb jerejeuf cheikh bara